jaajëf ku baax jaam. ah sëñ bi naa def. salaamaaleykum. maaleykum salaam. yaa ngi ci jàmm. alhamdulilah. alhamdulilah. toogal ni toogal ni. sëñ bi yaa ngi jàmm. mbaa sonoo ci yoon bi. kër gi sa kër la nag. dalal ak jàmm dalal ak jàmm ah Ali mbokki fan. Luganda. Luganda Ali Luganda nga jëlee kii. ah tey nag paas nga ñàkk nga ci dara noonu la des fois nga fere pour indi un. di dem waxtaan moom pour mu bañ a stressé rek pour mu kontaan ah. Angola. Angola nga jóge ak Luganda. alhamdulilah. Angola mooy capital ba xanaa Angola Luganda yow kii Youssou Ndour way na ko Youssou Ndour way na ko Ali Mbaye Mandela ah Mandela la Youssou way waaye benn la way na la Youssou Ndour way na la de ñena la Angola Mandela xaw ma nan am na nu mu ko dugalee ah yow ndaanaan nga doo coma yii Aline tey def nga doo coma kontaan nañ torop sant wa Marega. Marega xeet da koy sant mooy nga noppi. Marega ah yow moom wax dëgg yàlla làkk kan nga yow ban façon làkk la loolu ban xeet. Inke soninke. yow ki nga fi indi xam nga ko ban làkk la bokk nii. teel. di dul. waaw baax na. Inke soninke Marega Angola bii rëcc na ma tey waaye Alioune kii ku ko bëggoon tagg noo koy taggee cuul na neexuñoo tagg neexuñoo way ah maa ngi ñu toppatoo ko de waxtaan ak la moom. maa ca dara alhamdulilah. ah yow nay tarxiis rek ratax. ay yow ay doom rek kër gi fulul na nag fulul kër gi. Alioune Mbaye ki mu fi indi ñaaw naa ñaaw ba xolu ndayam sedd comme bukki. Aliou. Yéni. Yare. Olof. Yahare. Assiro. Quoi? Aliou. Tu sais que les femmes là, je les connais très bien. Femmes Olof. Femmes Olof. C'est pas. Ils m'aiment que de l'argent. Tu sais que moi, je cherche une femme qui m'aime. Mais tu sais que moi, je ne suis pas beau. Et moi, je veux une femme comme moi. D'accord? Ça. mais nag. Ndaga. non attends ne Ndaga pas xool ce n'est pas elle. mais c'est lui. on va régler ça. oui. Assirou. fais-moi confiance bu je vais régler. léegi bu ci suñu duñ ko rat an lekk ko jeex na tax góor kenn du xool commencé nan commencé. ki ma la doon wax ci téléphone bi. waaw ñëw na. alhamdulilah rabbil alamin nañ ko toppatoo. voilà mais nag y a un problème. ban problème. c'est kii rek la gis découragé. ay dafa man damay commencé découragé mu ma tiital lan laa ko def. lan la ko def. non parce que moom nee na sax bëggatul sénégalaise. bëggatul sénégalaise. bëggatul Sénégal ku mbay bañ saa mbay rasu moom lu ñuy bañ ñaawaayam bi bañatul ko mun ñun saa taxu na ñoom ñëpp yàlla ngay mel ni Superman nii am dëndoo ñu war a wax loolu moom tamit nag. parce que moom il paraît que sénégalais yi dañ ko yàgg di nax. yoo xam ne yow ñun ay naxatekat lan léegi xam nga nan la ñuy def yow naxtaanal ak moom fexeel ba bu mu génn saal bi yaa ngi dégg. yaakaar nga ni yow. borom xaalis la kenn du ko bàyyi mu dem Aliou Mbaye tamit naa waxtaan ak moom ba wàcce ko. ok amul problème jigéen rek la. ok ok. seetaan bi ma la képpee daaw. soit on va régler. oui. elle on va venir. Assirou. oui. mais tu as besoin de boire. Si. Alioune Mbaye yéen a ngi toog Mandela Alioune Mbaye waxtaanal ak Angola wa nga forcé ko gan-ganale Angola la def Angola dama dégg loolu. ah du noonu nag ah waaw cey Angola ak Marena dëkk ngeen dëkk bu riis de bois Merci. dëri ah yow yaa ngi de na ca dal boo tëddee nelawal sa gannaaw ba ndak yow sa kàng bi rek sécurité
cey mbër da ko waaj a takk moom mi waaw ak Oumy. loolu foor na. foorot naa ëpp na Alioune bi kii cuub bu rafet la sol. te cuub yi li nga ci xam. seen dëkk ñi fa gën a am xaalis ñoo koy sax. koy nuru na ko sa cuub bi rafet na trop. Alioune bi wax ko may ma cuub benn cuub. waaw Marega ne type la donné la mbubu la. yow ndek déggoo français. assiette cuub donne lui. ah oui type assiette. moi. Cadeau de cuub pour donner elle. merci. hello là. bonjour. Ça va, Ali? ah oui. ça va. Ça va bien. Ça va. Ça va bien. Ça va. Et la santé? Oui, ça va. Ça va bien. Ça va. Oui. Ah bon, celle-là, je veux toujours son prénom là. C'est comment encore là? Daro. Ça va? Ça va très bien. Toi? Moi, c'est Delphine Waga. Delphine Waga. Mais tu peux m'appeler Delphine. Moi, c'est Daro Fine Waga. Xanaa neex. Oui. maa ngi woon nuroo. maa ngi woon nuroo. Marega, je vais te présenter Marega. Bonjour, monsieur. Bonjour. Delphine. Ça va? C'est elle qui m'a le dit. Oui. Oui. Merci. Delphine, prends ton place. Excusez-moi. Hein. Pas de problème, merci. Ça va? C'est gentil, ça va dire même. Marega, il est plus calme que ça. Ton ami là, monsieur Marega. Ah, ouais. Il a un joli teint là. Il doit avoir quelqu'un qui s'occupe bien de lui-même. Merci. mu ne kii dafa am keneen ku koy toppatoo nee ko amul kenn yow la bëgg. C'est elle-même. Ah, moi là. Ouais. Ah, merci, c'est joli. avec plaisir hein. Merci. nice ma ca daal nekkal leen ko ca. kii ñëw ñu bàyyi leen ko. Allez. Merci. Ah. C'est gentil. Ah, Merci. désolé. À vous de même. Il y a mon téléphone qui sonne là. C'est au pays là. C'est la famille. Je vais décrocher. Merci beaucoup. Allô? Oui, tanti. Oui, c'est Delphine même. Tanti. Mon père, moi, Delphine Waga. Il est malade. Grave même. À l'hôpital. Urgence. Tante, ça c'est grave là. Ça c'est pas bonne nouvelle des tantes là. Il faut l'opérer. Oui, d'accord, tante, il n'y a pas de problème. Je vais t'appeler tout à l'heure là. Oui, tante, oui. Oui. Qu'est-ce qu'il y a, Delphine? Excusez-moi là, je peux plus rester là. Oui, il y a tante qui m'a appelé là. Il dit que mon papa à moi là, il est malade, grave même. Il est à l'hôpital urgence là. Donc, il faut que j'aille chercher de l'argent pour envoyer au pays. Voilà. Là, ils ont besoin de 200 000 là. Et moi, où je vais trouver 200 000 à cette heure-ci là? Mais ça là, envoyer 200 000 au pays, c'est plus facile d'envoyer de l'argent pour le linge. Delphine, ça c'est pas problème. Il y a de l'argent ici. Merci. De l'argent pour qui là? C'est pour Ah toi. non. Moi, je vais pas prendre ça. Non, Delphine. Ah non. À l'une là, dis à ton ami là, s'il veut que la communication passe entre nous là, faut pas qu'il mette ça dedans là. Delphine, Hi, Ton père, il est mort. c'est moi, ça me Marika. fatigue. Je fais ça pour tout le monde. Prends ça, c'est pour toi. Ça c'est lourd pour moi. Hein. Merci. Merci, monsieur. Que Dieu vous bénisse bien. Merci, même. merci. Et qu'il vous donne tout ce que vous voulez là. Merci beaucoup. Dieu va vous récompenser. Va, ton père, il est malade, ça va, demal. Merci. Lara, merci. Merci, Dieu À va. bientôt, madame. Monsieur Marega, merci. Ok, merci. Donnez-moi ce Marega ton cœur, là. Tout est fini, tout est ok. Merci. Merci. Ndeysaan. Bu ñu bëggee jeex. Allez. Bon, il n'y a pas de temps. Ah, ok. Je te donne ton promesse. Ah, merci. Kii nit ku baax la ndeysaan. Merci beaucoup. Mais je m'en vais. Ah, attends, je peux t'accompagner. Moi, Ok. pourtant, je fais pas de Merci toi. beaucoup. Grave. Merci. Da nga bon. Kii dem na de. Ok, allez. Ok, te ñii nag ay gar mi lan enveloppe la nii may du may liggéey li ma mënoon ko mu jox ma benn enveloppe ak li ma fi daj bu ba tey ñu xaritoo maa ngi tey lii demeewul noonu tey programme yi mën nga jékki-jékki léegi mu jox la lu bari yónnee lu. waaye kenn bi ñu séddoo balaa may mën a dégg. non non. oui sama ne madame Delphine. Delphine Delphine nan la sax.
waga yow xanaa sax ci waga ku waga woon soo ko jëlee sant bi waga. lan laa xam dafa bañ sénégalais bu mu bañ ci sénégalais yi. non fii toj nga ko toj. moo tax ku xam ne loolu jaaxal ma déguisement ñag bi foo ko jëlee. déggoo ma kër gi fii chinois yi ngi fi. indo ngi fi. xeet bu nit ñi bëgg. ñu ngi fi rek ñu naka dal rek. non non toj nga dëkk bi toj nga fi macha allah. lii dara faju. 300 000 nag la fi bàyyi. 300 000. waaw day xel sax. kii dafa kii tabe na de. Ii. waaw tabe. kii day ñëwaat. day revient ñëwaat toujours. day ñëwaat xoolal ñu. mais gaaw man damay dem. waaw léegi xam nga nu ñu def. ba ku nekk jël 100 000. voilà am problème. ay waay ndas bi lay yaa dëkk Ngor jaaraama te kii dëkk Goroy di saw. lu xam yàlla moo dal. ah damaa xam ne jël def ci sa poos ñuy waxati bee nga ne dañ ciy jëru. non non lan lañ def ci poosam. oui Aliou Mbaye nit la kii jox na ko enveloppe bu nga ne boo demee sa téeméeri junni la enveloppe. ah mujjee. non loolu caution bi la pour maa caution moom. kañ nga ne courtier. non ah c'est du côté des femmes. Aliou Mbaye del gore gore ba dee moo gën gore di ba xëy garaaw dee doy de na. yow mi doon nit de. wuy ma jarti daaj ji. sa wërsëg la demal ak moom. lan parce que yàlla kon ma pàndu sama bopp dee Aliou Mbaye gën a xam ma lay dóor. wuy ma doom ndey boo ma dooree ma ray. wuy ma ba ko man dinaa la jox 200 amul problème wërsëgam la doxal jar. bu fi indeeti kenn. mais doo ma kii nga fi indi yow dama kanam ne nga dem mu naan jox fataay juróom fukk la kanam bi bi mën a bokk bu fi indeeti kenn de comme ñambaan na xaar Aliou Mbaye dafa mais mi moom la ngeen defee. bon yow doom de man waxuma xaas waxuma Aliou yow yaa fi toj man damaa tiit li nga xam nga ma lay woowe nan la la Delphine Delphine waga man daaro waga yow Delphine waga Tante naam. sa collier bi rafet na ak sa robe bi. Oumy Ndiaye merci beaucoup jërëjëf dinaa la ci utal dégg nga. Oumy Diagne bientôt tu t'es marié xaaral mais yow doom day am nga kat maa la ko wax man yow maa ngi yow ma Diop ñii seen benn maam deewul ci biir nekk ba tuy rek ñu ne ko dan dee xale rek la joree maama maa ko mën a takk sama yaay Diop la sax exil Sergent. am nga gan dëgg la kay. taara ko rey ak jom wallaay. mën a défendre réewam ñam bien merci. Très bien, merci. da lay wan dooleem noonu la stressé wu dara toogal ni ceetu may mën Non, a je toog préfère m'asseoir là pour garder sama angle d'observation. C'est pour ma sécurité. Ça va? ça va très bien toogal Journée bi? ñoo ngi rek Très bien alors. ça va Le moral c'est bon? Merci beaucoup. nice ni ma la ko waxee woon rek moom nii waaw namul dara ni nga koy gisee ni macha allah ba mu waxee soxlaam nag wax ma ni mu bëgg décortiquer ma ko ni ma ku ñuul laa bëgg ku tubaabe wan ma say façon ma ne ko sama doomu ndey noonu la mel waxatu bu dajee gëstu la ma indi ko nag toppatoo ko rek dëgg neexul ah xanaa yow li nga ma doon wax yëpp gis nga ko ci moom RAS. Elle est apte. déggal loolu elle est apte nee na nice nga ma ne ko xanaa ni xeexee Elle est très belle. ah Et puis c'est une jolie femme africaine. Merci. J'aime bien le teint noir. jeex na kon jeex na man làmba jàngoo bëri leen def naa sama warugar yéen a ci des waaw ñaaw Et puis kii dama koy takk. mu ne Je vais la marier. alhamdulilah rabbil alamin waaw loolu nga ma waxoon de ne woon na ma jabar la bëgg alhamdulilah Et puis fu may dem dama koy yóbbaale. dama ko fi bàyyi. d'accord wuy ma ci biir takk gi ak yóbbaale bi am na beneen po parce que il faut nga takkaale ma man maay moom mooy man ba pare maa yor cumbukaayam ñaari nit ngay takk benn Si lan c'est nécessaire. Mais moom mooy priorité d'abord. d'accord d'accord Hmm? ah ma ne ko de bëgg na la bëgg nga ko Ah d'accord, c'est ay bon. bëggante la nga baal la rek dégg nga nga defal moom laa wax. C'est sûr? dañuy gisee pour waxtaan ci say affaire Vous avez 2 minutes. d'accord. Pas plus.
ñoo ngi ñëw toogal. Vous êtes sûr? Bien sûr. D'accord. Toog na. kii lan moo ko dal. yow laay laaj lan moo la dal Daara kii mooy kan. mu jëm kii sergent chef Diop ah raisonnaire la. légionnaire. raisonnaire. yow xam nga lan mooy légionnaire. waaw. yow légionnaire mooy ñooñu nga xamante ne ci géeru mag yi la ñuy dem ba pare kenn fayu leen CFA ay euro lañ leen di fay. waaw loolu leen ma wax euro kay moo baax daa am xaas dégg na. kii nii mujj barki démb la jógee ci geeru Mali bi. Mali mel na. mel na. jigéen moo ne kii waxul dëgg. muy foofu rek kii. yàlla samay feem samay bagage la nag doom day laf cat rek. waxal la Cheikh nag la naaj bàyyi la jàppal xam nga nice bien mu ngi ci biir ah yaa Qui t'a envoyé? Qui a commandé l'attaque? C'est qui ton chef? Le danger est écarté. L'ennemi est maîtrisé. parce que comprendre woon toogal ma. non nu muy comprendre rek. C'est le danger était réel, hein? mun ma xaalis ci kanam maa la wax. À mon commandement, garde à vous, tout le monde en place. ñu toog. Bien sûr. Mettez-vous à l'aise. Ce n'est pas méchant. naqare nekk à l'aise. waaye xanaa amu leen gardien ñaari jigéen kese ci benn kër amu leen gardien amu leen kenn ku leen surveiller et puis ana plan kër gi. voilà. ah ñun moom ñu kër gi dañu ñëw luye. ah bon. ay locataire lañ. Voilà ce qu'on va faire. À partir d'aujourd'hui, on va boucler tout le périmètre. képp ku fi duggati dañ koy identifier ba xam moom mooy kan pour éviter d'éventuelles infiltrations ci biir site bi. Dès lors donc fi installer ay caméras de télésurveillance et je vais faire la ronde en permanence chaque jour dinaa ñëw bëccëg. chaque jour 7 heures du matin briefing yéen ñëpp na ngeen présenté wu ci salle bi. D'accord. Et j'insiste. D'accord? Est-ce que je me suis bien fait comprendre? oui oui Vous pouvez disposer. chaque jour da ngay ñëw fii. Bien sûr. C'est pour votre sécurité et j'insiste. d'accord ku sañul bañ saña nangu. D'accord. Et puis, da ngeen nuroo couleur bu noir bi là. merci. Ça me rappelle les cimetières, la mort de mes classes froidement abattue au front. Ça me rappelle les deuils. Et puis xoolal kii elle est toute jolie. merci sol robe bu rafet. merci. merci beaucoup. Mais daaw. mais yow danga ne ma woon fii day jax. mais man gisuma dara. dëgg la jax bi. naroon naa ko jaxal da nga koo teel a jaxal yaa ko jaxal. Mais c'est vraiment là man gisuma dara hein, franchement. d'accord di nga gis daal demal mu jaxal ko. dama indi ko lu sedd mu naan dawal. Faut pas durer hein, 2 minutes. Mettez-vous à l'aise. bëgg nga ko de ah. waaw daaru xale bi. RAS hein. RAS. Elle est toute jolie. merci beaucoup. moom kay moom bëgg na la de. ah bëgg na la kay. Vraiment. bu baax. Vous avez les preuves. D'accord sama xarit la danga koy jàppale nag. danga koy jàppale noo ko mën a jàppale gis nga kii dafa jar a yërëm de. dafa nekk ci ay situation yu metti moom jirim la. papaam kii bu mag la woon militaire. Ah bon? waaw dafa gaañu ci armée bi. dafa demoon xare. Paix à son âme. yaayam di ko jooy noppeegul ak fi muy ténjee xam naa naqare ko rey far mu topp ko. Ah non c'est naturel hein. non bii du naturel de jirim la jirim. Jirim. amul yaay amul papa ba pare wéet ci këram gi moom dong. yaa ngi dégg bon? amul ku ko bëgg. Ah moi je suis là. dëgg la kay. Je suis là loolu moo tax nga andi ma fii. xanaa kay nga kii rek dafa xaw a Tu ragal. vois pas que man dama posé. bien sûr posé nga sax loo gën a posé moom dafa ragal nuróowul ak man. damaa am fi tuuti. Ah yow da nga ñemee c'est vrai. dëgg la Comme ça. dëgg la. Dinaa ko jàppale. d'accord yow dinaa la jàppale. incha allah. waaw merci beaucoup. Mais moom elle a fait plus de 2 minutes moom dafa yàgg. mu ngi ñëw moom xam nga dafa jonge. da lay defaral zir pour mu far. Qu'est-ce qu'elle manigance là-bas? rien du tout. Ah, fait 2 minutes hein, franchement et puis man je commence à m'énerver parce que man bugguma ko teggi sa. Ah, elle est toute belle. merci. merci Elle est ravissante. merci. Temps peut durer hein. donc sa visite amul problème mu ngi kontaan nee na bëgg na la.
doom de man xam li ma jaaxal. sa kii bi fayagoo ko di sa location bi dinañ la génne de. Quoi? y a rien def kii la rek. Qu'est-ce qu'il y a? danoo am arrière. arrière Arrière. location waa 4 mois la muy 600 000. 600 000. Ah, ça fait rien, je gère ça. ah Oui, dama koy fay. merci beaucoup. Et quoi d'autre? yaa moom rek loolu kay Loolu boo rek. ko fayee waat mais lu mu gën a gaaw dañ koy waaj a génne de. Ah non, je gère. Def délai. dañ ko génne doo ko sécurité. Ça y a pas de souci? jus la dafa neex trop jus neex la. Négatif. mu ne. xanaa amu leen bisab? tey de man xaw ma ne bisaab nga bëgg. bisab dama defar ko dama defar ko. dama naan lii ah. dama bëgg su ma koy naan di ko gis muy xonq di roog deret. Non, il faut que ça ressemble à du sang. Ci laay gën a yëg sama bopp. xanaa vous n'avez pas prévu ça? ah nun ko xamee nun ko xamee. Hein? xam nañu ko. Il faut réagir. Il faut que je sois à l'aise. Mettez, j'ai posé le rapport. Hein? Qu'est-ce qu'il y a? xale yi ñooy daal pédale ci mbedd bi. Ah d'accord, vous pouvez disposer. C'est une fausse alerte. Hein? C'est bon? c'est bon. Ils sont mal éduqués ces gosses. bien Hein? sûr. Il faut ngeen jóg ci loolu hein? d'accord. Mettez-vous à l'aise. toog leen bu baax. toujours ci li ma leen doon wax. Hein? Qu'est-ce qu'il y a lan la? Ali. waaw denc ko. Ah kii sama outil de service là. d'accord. C'est pour les incorrects et ceux qui disent non. bien sûr. sama wax kenn du ko teggi. dëgg la. Hein? kenn du ko teggi. Vous connaissez la suite, n'est-ce pas? bien sûr. Voilà. Mais hé, Hein? mettez-vous à l'aise. d'accord Mais je suis content de vous. merci. Et pour vous faire une confidence, ce n'est pas sergent-chef Diop. C'est adjudant-chef d'escadron Mbaye Ndione. Mbaye Ndione. Retenez bien son nom. Mbaye Ndione. Confidence la. Bu ko kenn dégg. ñu ko wax. Samay kàddu moom waaw. bu ko teggee rek da nga koy gis. moo ko képp. Du noonu. D'accord. Je suis vraiment fier parce que bëgg naa la trop. te je sais que kii su ma dugalee ci yow. parce que tout simplement dafa bëgg ma jàpp la. bu jàpp ko jàppante leen. te yow tamit di nga sàmm diggante bi. bien sûr. du dëgg. dëgg la. D'accord. On dit d'accord. d'accord. Voilà. Je demande la permission d'aller aux toilettes. Comment? Je demande la permission d'aller aux toilettes. mais yow li ngay déplacé wu bëri na. dama feebar waruma. Ah bon? Je suis Vous êtes malade. sûr? Sûre et certaine. Ah d'accord. Pour la dernière fois, je vous accorde 2 minutes. D'accord. Hmm? D'accord. Voilà. Et pas plus, hein? Bien sûr. Permission accordée. D'accord. taxul doom de bu fa yàgg. Daro. naa yow sama nit nga. ñun ñaar dañoo bëggante. Eh man dama kontaan ci yow. merci beaucoup. dinaa la jàpp bu baax a baax a baax. d'accord. D'accord. Et puis tey man gëm naa ne je vais passer toute la journée même la nuit en demaguma. fii. waaw su ma amee temps mu ñëw aménager j'amène tous mes bagages et je m'installe. d'accord. ah foo bëgg a dem noonu. man mii damay dem toile. Ah non c'est pas possible. moom léegi la dem. yéen ñaar mu leen demandoo lan ngeen di manigancer foofu yéen. damay saw. ah non xaar ko mu ñëw. ce sont des ordres xaar ko. d'accord. mu dem fenn. Ana Maimouna. Professeur. Maimouna. naa def. Comment tu ça va. ça va bien maa ngi fi rek. Bien, merci. toogal toogal. Ça va. maa sonn bi ngay ñëw rek. Non, je vais. ça va bien. Ça va bien. xaaral ma yegg ci bi indi lu sedd loo naa. D'accord. ok. Merci beaucoup. C'est gentil. Et bonne chose. salaamaaleykum.
Maaleykum salam. sëñ bi naa def. Comment tu vas? Ça va bien. Ça va. Ça va bien. Bien, merci. Faites comme vous. Merci. Merci. C'est gentil. yaa ngi fi. yegg si nga. waaw. oui ma. yow ki ci saal bi kan la. kooku ñuule la. ñuule. waaw. yow da ngay am gan noonu ko nga naan ñuule kan la fi seet. yow kii sama kër xarit la dem day Kumba Faal gis sama photo ci moom raakaay yu ne ko daal damaa bëgg nga may ma sax. ba yow boo amee gan doo ma ko wax nga naan sama gan la nekk à l'aise nii. yow nee naa la kii daf maa bett dama loroon woo nga yegg si. waa léegi bu la bettee doo ma bett yow kañ nga daan am gan bu ma yëgul kan moo lay organiser ku yor sa communication di nga jékki-jékki toog di yëngal sa zina dama am gan ñuulee ma ko woo ñu ndey ko ba faat doom de yow lay wax doom faat baax na. professeur yaa ngi toog. maa ngi toog noonu la. C'est gentil. naa def noonu professeur. maa ngi fi. ça va bien. Ça va. naka liggéey bi. Ça va. kii sama doomu ndey la Daaro. Daaro ki professeur Samb la. Ça va Dara. Sam maa ngi fi Sam. Ça va. Sam ça va très bien. Bien, merci. léegi ma faana wax dëgg yàlla lu baax la ma wax ci yow. C'est vrai. nee na ma professeur ku baax la. C'est vrai. moom ma gën a xam. C'est vrai. C'est vrai. Ah, merci vraiment. Merci. Vraiment, merci. kan yow naan ko yow danga mel ma ubbil ki mu naan def bot ku fi laal nga tëbëgg mu riis mu boole la ci ñëwal doo juddu jéeri doo màccu de fii nga dëkk fii nga dëkk ay waaye ndaw sim Vraiment boy li nga def neex na. merci. may kii may kan. sama frère la. sa frère la. oh vraiment li nga def neex na trop. merci merci. may xam naa di dina la surprendre si man. mais ne t'en fais pas. c'est-à-dire que man professeur en sociologie là. damay def ay recherche ci la culture sénégalaise. en particulier ci taasu. waaw si c'est taasu. moyen de communication la yu sunu maam yi daan utiliser. di ci véhiculer seeni message léegi dafa commencer disparaître. léegi nag man ci loolu laay liggéey pour indiwaat ko. ñu jéem ko wasaare ci askan bi. moo tax ma ne ku ànd ak moom dafa yokk di yokk ba àjjana. mais vraiment tu es talentueux hein. bien sûr. vous m'excusez. mais may mun yow li ma def nag. lan noonu. mais yaa yoo xam ma dem ci see xewal mu jox ma greffage nga teg ko mais boobu ba léegi mënoo ko fay. astafurlah. foo kañ laa la wax dama ci si xewal mu jox la ay greffage. bi nga ko koy wax. mais voilà. ate bon fay. non di calme loolu jarul histoire la. non mais na ma fay man moom ma ko. c'est bon bul changer climat bi ñu nekkoon na ñaata la. c'est 35 000 seulement. 35 000 ça fait rien yow li nga fi def ëpp na 35 000 oui, quand même. merci. mérite nga lu ëpp 35 000 ça fait absolument. voilà merci. xam nga rek aar bi doxul yenn saa damay rencontré. mais booy. li nga defoon sànq est-ce que mën nga ma fa delloowaat. bi ma defal. waaw dama lay defalaat bu bees sax. bu bees. dama naan xewle sa loxo. ko jox mu jox la ko joxul du la jox xewle sa loxo xewle sa loxo. vraiment neex na trop. merci vraiment neex na trop noo kontaan naa ci yow. merci loolu foog ma defaat ci daaxal. bul lakk dëkk bi oui bul fi lakk dëkk bi di kal boo lakkee dëkk bi pompier paan foo nu jëme na ca nag c'est ça que je cherchais. dëgg la c'est ça que je cherchais. maa ngi nii temps bi waaw parce que xam nga man. taasu. dafa doon ay moyens de communication yoo xamante ne message bu ne lañ ciy véhiculer. tu sais. c'est-à-dire tey bu ma bëggee déclarer sama amour may. su ma neexee mën naa ne ko may su ma tëddee yow laay gént su ma yeewoo di la janeer. waay su ma tëddee yow laay gént may su ma yeewoo
di la janeer. su ma tëddee yow lay gént Dikkal. may su ma yeewoo di la janeer su ma tëddee yow laay gént dikkal bu ma yeewoo di la janeer. xam nga lu ma la ciy boole. yow yaa ko bëgg. wala moo la bëgg. ay bëggantee la. ay bëggantee la. waaw waaw sañ na. kontaan naa vraiment kay nii la yaa ngi doon def ci dara fii toj vraiment waaw waaw. léegi li ma gis fii man gëm naa ne vraiment que artiste plein laa ñëw léegi ni may def moom mooy damay organiser spécial Kébetou Kébetou ah loolu dina gis. de ce fait ñu woo jeune talent yeeg ñëpp seen talent yi Kébetou yëpp xam naa ku ne. ne wane sa bopp saal bi dina indale. dina neex fan ngeen di defee Kébetou bi. waaw mais du nekk pour tey ah ce sera programmé pour beneen yoon parce que tey dama fi jaaroon nii rek mais kontaan naa toxop ci yéen kontaan naa toxop merci vraiment c'est gentil kon ñu def noonu. égal maa ngi ñëw dem ku baax. ok merci après rek boo ma woowee rek. kër gi ça se fera comme ça may mun na bon léegi man damay ñëw dem ah waroon dem doyale gunu de. maa ngi ñëw dem maa ciy def lii bu ma dellu see mu gën fee neex maa ciy def lii yaa ciy def lii boo dellu see mu gën fee neex yaa ciy def lii. vraiment kontaan naa kontaan naa toxop bisu ko bisu Kébetou. waaw waaw vraiment kër gi lépp kontaan Kébetou naa Kébetou kontaan naa léegi. trop hein D'accord. vraiment c'est gentil kontaan naa vraiment ndeysaan xool ko géré yu bari mu ngi mel ni ku bokk ci famille Ali Mbaye gis nga seen gémmiñ ñu mokk yi. man dama doon gént wala damay soog a yeewu. ci lan yow gisoo kii li mu def ci kër gi. ma jóg doo ma bàyyi nga naan lim def ci kër gi waxuma la bis bu nekk ak la cee war a xew te yaa ab booba démb man la woon. kii kontaan naa ci ci kër kër gi lay Kébetou. fii lañ koy Kébetou ba mu neex. maa ngi xaar ba ngeen ñëw ak ngeen war a Kébetou. waaw ba sama dëkkandoo yi. d'accord incha allah. après moom dafa riis sa xoola enveloppe bi génne ko ñu seddoo wala ma Kébetou ko ah léegi nan tax ma Kébetou daajjil beneen paquet bi nga daajji woon war naa jeex daajjil beneen paquet. daaj ma dara teg dama ne nga teg paquet bi yow kii tey la fi mujjee ñëw. day ñëw man dinaa ànd ak kii di génn lu yëngatu mu baara mbay mu kii mu. bu baaram yaay nga baaram bay wala man nga woo ma baaram bayal xanaa ne taxee fan yii moom muy dundal. xëy na laa joom. ça va ku yëg kii li mu def yëpp ci kër gi. koy seet borom kër man ak mooy maaleykum salaam. ça va yegg si na ko. toogal ji na. may yow ku yéen ci doo ko Cheikh. nu mu demee ça va gis naa la gis. doo ko Cheikh na nga def. maa ngi nii ça va. ça va gis naa la gis. ça va yaa ngi jàmm. kii de gëj nañoo gisante waa kii ñoo dëkkoon Sacré Cœur ñoo jàkkaarloo woon kër. xanaa dañ la tegtal kër gi. dama leen déedéet toog na ko. mbaa jàmm la jàmm rek la kay. jàmm borom ensemble cos bu noir danga kaa xam génn fii léegi. ah professeur Samb. waaw sama xarit la man la doon waaw seet. copain kii la ñoom ñooy génn moom la fi doon seet. dëgg la kay. moom kooku mooy sama borom kër. sa borom kër. mooy sama borom professeur kër. Samb. jëkkër nga wax de da wax takk ci farata yàlla suñu wax accident de mariage. daa xaw a am feebaru xel. dafa am feebaru xel. feebaru xel waaw. ki ñëw fii sànq du amul feebaru xel dafa naan ki sol kos bi noonu. waaw day fecc amul benn feebar. waaye ko grave. xanaa taasooy feebaram. xam nga fan yëpp man tamit dama am problème. sama doom yi boobu léegi jàngi jiwuñu. weer yi yëpp fayuma lu yàlla. ba ñu ngi may waaj a génne sax. loolu tax ma topp ko tey te tey jii la waroon fayeeku ji ma xam ne dina yor xaalis. ma topp ko. jigéen muñ kat yi topp ko mu dugg fii. waxaa ko mu génn mu dugg pour su ma gisee ku ma ci mën a dimbale rek. yàlla dogal na ne enveloppe bi na fi bàyyi. man nag daa jéegu ma ko nag wax dëgg yàlla. tey jii la fayeeku ji woon nii. ah li mu fayeeku la. dëgg la kay. wallaay ñoo ko bokk. daara mu ne ana 20 000 francs yim la may. déggu ma la de yan 20 000. yim la may. 20 000 yi ma woye taasoo tas ba sama gémmiñ gi xar ba fii moom laa lay def la accident de travail sa jëkkër bu wér yëpp danga koy yeew defal naa ma expliqué ko dama koy yedd danga koy yeew ba nga yóbbu ko dalal xel mais du génn tamit di joxe ñu koy rek daal di sikkim dafa lakkandoo ko njëkk yu ko dangaa ragal ma ne kër ga dara ñëw 20 000 francs yi moom la jox sama xarit bii nii léegi sama xarit am na benn xarit bu fi duggoon ku góor joxoon na ko 35 000 ba pare may ko 10 000 mu ngi ne lii la fi teew déggoo dërëm duma la ko lekkat pour la yàlla man yaa ma gënal xaalis bi jërëjëf
yal na la yàlla jàppale yal na yàlla delloo si Merci xel waay. incha allah. incha allah su mënti am rek dinaa la woo. ku am lu ma la bëggoon a wax tuuti. mooy. damaa bëgg nga xam ne lii ndogal la rek yàlla mooy teg jaamu dogal te lii jombul kenn àdduna buur buy tun na rek lii ma dal tey jii mën na laa dal ëllëg. te man xam nga lan moo tax mu dal ma bëgg a sëy te yàlla tax sëyal samay doom pour ëllëg ñu mën a jariñu. loolu dong la waaw te nga baal ma. maa ngi dem maa ngi. jéggalu ma la de yenn natt yi nit du ko teg boppam. nit a koy teg boppam yàlla tegulu ko la. yow xam nga ne bu ñu la dugaloon ci paanu cuub doo cuubut. yow man ma bëla cuub nan ma ba ma bëla fi mu toll nii kii bon naa man lay daaj dangay jooy. gëm na yaa seytaane nag lan ma fi jot jooy.